Comme ñoo ko réclamé, ils sont les rois, donc ñu bàyyi la ñu xam ne dañuy dàq nangu. jërëjëf ginnaaw bi leen di nuyoo ku nekk sa tur ak sa sant ñu ngi leen di remercier ci vraiment mobilisation bi ngeen xamante ni def leen ko tey bu yàggul dara tamit muy le 17 février passé nii la demee woon bañ leen woowee dañ leen a mobiliser woon naaj bi tàng terewu leen a ñëw distance bi sori terewu leen a ñëw loolu nag buy am te ñu koy gis jàppale ne ci kanam rek la ñu gën a mën a demee parce que dama kii Marie Sané mu koy wax sànq li nga xamante ne nii moo ñuy tax di wax li ñuy wax ba mu am lu muy metti xëy na liñ si jublu mooy wax dëgg liñ si jublu mooy nekkal fi sunu askan la. la ñu jàpp moo tax ñun ñëpp ñu teew fii tey mais sama xel day dem ci Cheikh Oumar Diagne bi ñu jàpp nañu ko léegi sama xel day dem ci Dambol sama xel dem ci centaine de détenus yi nga xamante ni tey ñu ngi nekk en prison. pour bañ a guddal rek pour bañ a guddal bu ñu ñëwaatee ci Pape Ndiaye yéen ñëpp xam ngeen ne bis bu ñu ko woowee ak bis bu ñu nee dañ ko garder en vue Walfadjri pratiquement waxul daf doon toog di xool lan mooy xew mais bis bu ñu demee ba ñu ne yóbbu nañu ko prison ñu ne ana lan moo tax ñu ne Pape Ndiaye dafa provoqué attroupement lii xew nii loolu mooy attroupement maanaam ay mbooloo yu dajaloo est-ce que ci waxu Pape Ndiaye dégg ngeen ko benn yoon bu mu ne nañu dajee fii wala nañu daje fa loolu amul ci biir li ñu koy toppee ñu ne Pape Ndiaye kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko tax na am nit koo xamante ni xam nga cee ñàkk bakkanam est-ce que loolu yéen mën ngeen ko xam nga nag bu ñu demee ba ci am réew bu ñu demee ba nekk ci am réew nga xam ne justice day jóg wax ne lii moo am Sénégalais yëpp taxaw ne gisuñu loolu amul ngeen xam ne dëkk bi am na véritable problème parce que bu doon démocratie mu ngi dox réellement démocratie mu ngi dox réellement du am parparloo justice day nekk pour ñëpp te day njaaxaanaay mais yéen gis ngeen seen bopp ñoo xamante ni dañuy wax yoo xamante ni wax ju garaaw a garaaw la fii Walfadjri kenn du ko fi wax ba léegi mu ngi dox ay soxlaam ngeen gis ci beneen télé ku ñuy wax taal gol-gol mu wax ju garaaw a garaaw ba léegi mu ngi continuer di suicider waaw moo tax maa ngi toll donc pour bañ a guddal di leen di wax ni rek fokkatal mënul tax li ñuy wax ak li ñuy def ñu bàyyi ko menacé ñu yóbbu ñu prison mënul tere ñu continuer di def liggéey bi ñuy def parce que Cheikh Niass wax na ko léegi Walfadjri askan yi la fi nekkal ñii fàttaliku 2011 te ne woon fii Sénégal lu ñu jàppoon mooy Macky Sall la Walfadjri faral parce que Ablaye Wade da doon def lu dul yoon Macky Sall ci ñi doon kaas loolu mu bokkoon ci ñi gën a fës looloo taxoon nit ñi dem ba jàpp ne Walfadjri Macky Sall la faral situation boobu moo fi amaat tey ba tax ñi jàpp ne xëy na Sonko lañ faral wala keneen mais Walfadjri yéen la faral di askan wi. Merci beaucoup Mame Birame.
merci beaucoup.